tegale dañoo bokk lu ñu jëm moo tax ma far leen firi rek ñu tegaloo te mooy da koy dénk alquran suñ bi ni mu fonkee alquran ak li ko ci yàlla may feeñ na ci ni mu dénk fii ci muy dénk ñu tàmbalee ci dum ya axi xalaa tilaawatil kitaab ba ci bixil fudula bi tilaawatil fiqar ay bayit yu takku la lépp mu ko ci dénk alquran ne ko dénk naa la nga sax ci jàng alquran ndax saxoo jàng alquran day tax yàlla fegal la lépp luy mbugal ak lépp luy yaraange lépp loo bëgg rek yàlla defal la ko na nga koy wutee ci jàng alquran mu ne ko alquran li mu ëmb ci barke kawe na njort li ñu foog rek ci alquran ne amee na ko ci barke alquran ëmb na lu ëpp loolee kon nag del gaawantu foo toll di jàng alquran te yàlla rek tax ndax alquran moom lépp luy am pajuk aajo ci la ko yàlla dëxëñ mooy lu waay bëgg rek ci pajuk aajo te ëllëg mu ngi ci alquran ku koy jàng moom tuyaabam dëgg-dëgg maanaam ak payam dëgg-dëgg ca àjjana rek la koy jote àjjana moom nga xam ne mooy kërug sax ga mooy kërug xéewal ga mooy kërug ngërëmul yàlla foofu rek la yàlla y fayee ka doon jàng alquran tuyaabay jàngam googee lépp lu waay bëgg ci yàlla boromam daal nee na xam ne alquran mooy jaarukaay ba na ko jaare ci alquran bépp jaam boo xam ne yaa ngi njëkkante jëm ci alquran di ko jàng ko jëfe xamal ne rek yàlla nar na ci yow texe mu ne ko kon nag dénk naa la nga di ko jàng mu alquran gu dégg bëccëg ci biir ak ci bitti ci yaloog yëkkati loo nar a waxee caaxaan rek bàyyi ko te jàng lu bokk ci alquran boo ko defee yàlla may laa may ba nga fàtte yëfi àdduna yii lañ gën a fonk ci yëfi àdduna yi su boobaa ni ki fas ak nag ak leneen day mujj nga fàtte loola ndax la yàlla sotti ay mayam ci taqoo ga nga taqoo alquran ishxal na ngay soxlaal lisaanaka sa làmmiñ bi dikri man ci tudd yàlla mi nga xam ne fatara bind na tafus kon nga tuufu bi muxjilil buxoori ci aji gàcceel géej ya wal matari ak taw wattin na ngay dalal lisaanaka sa làmmiñ ak yow sama mbokk dalal mbaa dëkkal fil xayri ci aw yiw wakkunte nga nekk samootan di ab noppi waa kon han jami bayri walis mboolem lor xuf jàppal ëllës yi la nga xam ne yoora fu def na ko xam watruk te nga bàyyi maa la nga xam ne juxe la réeréef na ko boobu taxil te nga toroxloo bi asaami rabbika ci turi sa boroom almuhni mi aji doylu loo dane ko maa ngi lay dénk saxoo tudd yàlla ci sa làmmiñ foo toll ndax saxoo tudd yàlla day tax yàlla may laa may balam la may jaaxal la lu bare noonee nu ko yàllay maye ab jaam
kon sa làmmiñ nang ko saxal ci tudd yàlla ak waxu yiw waaye moytu la wax lu amul tuyaaba rawante na nag li indi bakkaar fexeel daal bay tudd yàlla foo toll mbaa ngay waxu yiw mbaa ngay noppi lépp looy jàpp na la wóor ne lu mata jàpp la lépp looy bàyyi it na la wóor ne lu mata bàyyi la mooy sa jàpp ak sa bàyyi da nga koy teg fu wóor mooy rek teg ko ci yorante bi indi lum ca ne lu ñuy jàpp la jàpp ko lu mu ne bàyyi leen ko bàyyi ko mooy li yàlla ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu mu ne ko it da ngay toroxlu boo dee ñaan sa borom di tudd turam yu màgg yu sell yi ndax moo ne walillahi asmaul husna fadhuhu biha ya'muruka dina la digal al wahhabu yàlla muy ab mayekat dul xataay ke borom may ga bil adli ci ak maandu wal ihsaan ak rafetal wal i'taay ak joxe borom na ngay sàkku xaw na man dimbalul yàlla mi nga xam ne jàlla màgg na anil misaali walis moroom xala jitinaabin ci moytu la mu tere waxalam tisaalin ak ci topp la mu digle mu ne ko sa boroom nag moo ne ci alquran inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaan wa itaa'i dil qurba ndegam sa boroom daa digle maandu ak defal nit ñi lu baax te yàlla tax rawante na mbokk yeeg jegeñaale yi tey moytu lépp luy ñaawteef ak lépp lu lislaam bëggut mu ne loolu sa boroom wax ci alquran dee ko jéem di jéema matale ndigalam loolu ndegam nag laaye jooju ëmb na digle lépp lu baax ak aaye lépp lu bon mu ne kon del sàkku ci sa boroom nag moom mi amee ndimbal mu dimbali la ba nga mën a matale digal ci def ko ak mën a sori lépp lu tere ak lu yàlla bëggut bañ koo jege man zan na ku jortu xayrallaahi ku dul yàlla yóoxu nii muy jëriñ aw yadur wala muy lor te zaaka kookee du kaddin boroom coono lay doon wa durrin ak lor fi daari ni ci yaari kër yi rum na ngay sàkku xaw na hoo ndimbalam fi kulli shay'in ci mépp mbir abadan faaw fa innahu naka moom xayru mu'inin mooy ngën ji aji dimbalee xobite joj jaamoof na ko daxaaka woona la it rabbuka sa boroom ilal xibaadati jëm ca jaamu ga fa'budhu kon nanga ko jaamoo bil kitaabi ci alquran daa iradatin mbir mu ngay boroomuk nameel mu ne ko nag yàlla sa boroom moom rek mooy jëriñ mooy lor ku bokkut ak moom mënta jëriñ mënta lor ku jàpp nag ne kenn ku dul yàlla mën naa jëriñ mbaa mën naa lor fu mu toll ci coona lay dëkk ci lor lay dëkk lay taxa noppalu daal mooy jàpp ne yàlla rek mooy jëriñ mooy lor mu ne ko kon nag mbir mu ne da nga cee sàkku ndimbalul yàlla ndax mbir moom lu mu nur lu jafe bu la ci yàlla dimbali rek mu daldi yomb lool sa boroom nag dalaa digal nga sax ci di ko jaamu kon nag del jéem di matale nañu koy jaamoo kon nam ko waxe woon ci gannaaw mooy rek xol bi fa war a dëkk
mooy wéetal yàlla boroomam la war a dundi nag mooy yéene aw yiw làmmiñ wi fa war a dëkk mooy tudd yàlla la war a dundi nag mooy wax aw yiw ya nga xam ne ñoo des ca cër yi nag moom fa war a dëkk mooy waajib ak mandóob maanaam la yàlla bëgg te waral ko ak lam bëgg te agul ci waral ko da koo sopp la ñuy dunde nag ñoom cër yooyu mooy la yàlla daganal ñu cay dimbaliku nag ba mën a def waajib ak mandóob daimu taslimi lazi aji saxi musaluk yàlla mi nga xam ne hadaani jubal na ma waraada te mu tàggat lii ñeel ma fil bahari ca géej gi man ka nga xam ne aadaani noonante woon nag man yoo siluhoo yàlla na ko yàlla àggale ila nabi jëm ci yonante bi dil ajri pay boroomuk pay wa tawaabi akub yool wayar tom foofu la yamale bay di wax ne yàlla mi nga xam ne moo ma gindi teg ma ca yoon wa tàggatal ma sama noon ya foofee ca géej ga yàlla na doole saxal teraanga ak jàmm ci yonante bii te itam nag gërëm sama tontu li nga xam ne moo ma digal moo ko yonante bi ma tontu ko Muhammadul Amin mii amma ba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك نمدانو بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك صلاة وسلاما وبركة لا تنقطع يعدني دق أبدا مك بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه يا من يوم خمني جعل دفنا بجاهه درجة ينتبي صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم وبارك هذا الجواب للتونت جزاء مدك باي منك تكيتي يو ومنه tukkee ci yorante bi alayhi salatu wassalam bi alihi wa sahbi ila hadal mujibi jëm ci jële aji wuyu wa jaxalta nga def jami'a ma mboolem li nga xam ne fii nekk na ci moom min ayatika mbokk ci say kimtaan wa mu'jizatihi ak ay mu'jizaatam al mutaakhirati aji mujj ya wahhabu yow mayakat bi dafa baamu bismillahir rahmanir rahim baamu julli ci yonante bi ba waxanteeg boromam ne ko yow mi def sama tontu lii mu bokk ci xeeti fay yi nga may faye yaag yonante bi jasaan minka wa minhu nga def itam tontu lii mu bokk ci say kiimtaan bokk ci mu ñu saati nga jimi def yi mujj feeñ xeyna sëñ bi ni mu réew fi boromam motax lépp luy xeetu waxam ak jëfam rek tollu noo xam ne yàlla rek mooy xam réyaay ba tontu li moom tont la lum def di ci laabiré mu ne yàlla nag dafa def tontu lii mu bàyyi ko ci moom yàlla bàyyi ko itam ci yonante ba jëm si ci moom doon xeetu pay moom nag moo xam nam doone xeetu pay gu bàyyi ko ci yàlla ak yonante bi jëm ci moom mu ne ko it nga def mboolem li nekk ci biir tontu li ma tontu mu bokk ci min ayatika wa mu'jizatihi al mutaakhirati
yaa wahaabu nga def li nekk ci biir tontu li ma tontu lépp mu bokk ci say ayat ak mu gisaati ngën ji mindeef yu mujj feeñ alhamdulillahi allazi yahabu dana may li ma ñeel ka nga xam ne yashaaw dana ko soob maa la nga xam ne yuhibbu dana ko sopp wa yarda tem koy gërëm wasalaatu wasalaamu ala xalilihi yàlla nekk ci xaritam ba wa xabibi ak soppeem ba al arda ka gën a gërëm sayidina wa mawlana muhammad allazi qaada wammatna allahu yàlla tabaraka wa taala bi waasitatihi ci ab digaleem ila xadimihi jëm ci liggéeykatam bi haza bi maa loo xam ne a'laahu kawel na ko wa arda te mu gërëm loo ko wa ala alihi wa sahbi man ña nga xam ne xubbuhum seen sopp li ñeel ma wa xubbi ak sama sopp lahum ñeel leen axrajani génne na ma qablu ca bu jëkk min jumlatil marda ci mboolem way tawat ña amma baadu ndaal gannaaw bi nag fa haadihi lii nasihatun ab laabiri la lil mutaallimi ñeel aji xamlu ja wala aalimi ak aji xamle ja dafa baamu sant yàlla mi nga xam ne ku ko soob mu may la sedd sa xol ba sa xol sedd teg ci julli ci yonent bi nga xam ne nee na day xaritub yàlla di soppeem teg ci darajaam la ko yàlla maye moom sëriñ bi loo xam ne da ko yëkkati rek muy jëm kaw di seral rek xolam muy gërëm di wéy yonante boobu nag yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm mook mbokkam yaak saxaabaam yi nga xam ne sopp gi ma leen sopp ak ñoom itam sopp gañ ma sopp suñ yaari cofee li gëndaloo ci la ma yàlla génnee ci lépp luy tawat ak lu ko nuru ba kenn duma limaaleeti ci ña amee tawat ci genn wet amma baadu fa haadihi lii nasihatun ab laabiire la lil mutaallimi ñeel aji xamlu wala aalimi ak aji xam ayyuhal ixwaanu yéen bokk yi uusiikum danaa leen dénk bi an tata addabu ci ngeen teggiinu maha abnaa il axirati ànd ak doomi alaxira ya bil ilmi ci xam-xam wal a'maali ak jëf ya fa innahum naka ñoom laa yaraw na duñu gis illa haadayni ndara yile yaar wa man lam yarawhu koo xam ne gisuñu ko mujj taxidan muy aji farlu fil ilmi ci xam-xam ba ak zahiri ba aji feeñ ba aji fés wala fil a'maali du caagéen ci jëf ya it ak zahirati aji fés dammuhu ñu ŋàññ ko wa ja'aluhu te ñu def ko minal ghafilina mu bokk ci way sàggan ña wa man ra'aw koo xam ne gis nañu daynikal amrayni yooyale yaari mbir fii ci moom walaw kaana ak doonte nekkoon na ghafilan di aji sàggan anillahi wal si yàlla taala fil baatini ci biir ci baatin i'taqaduhu ñu rafet ci moom pas-pas fa li daalika ngir loolu wajaba war na alaykum ci yéen an la tuzhiroo ngeen bañ a feeñal lahum ñeel leen ghayra ma ndare la nga xam ne xoo moom al maalumu mooy lañu xam al muhawwalu la luy sukkandiku alayhi ci moom indahum fa ñoom maha iradatikum ànd ak seenub namm bi dalikal izhaari ci googee feeñal wajhallahi jëm yàlla taxalaa kawe na alkarimi yàlla mi aji tedd bil jamhi ci yéene boole bayna qulubi mu'minihi diggante xoli way gëmam moom yàlla wa ta'lifi ak dëppale ga baynaha diggante xol ya fa inna diina naka diine an nasihatu mooy laabiire
dafa am ku sàkkoon ci moom mu laabire ko mu daldi andi laabire gi moom sëriñ bi tudde ko laabire gu jëm ci ka xam ak ka bëgg xam dafa def nag laabire gi ñetti xaaj bu jëkk bi mooy ana yan teggin lañ war a sàmmoonteel ci buñ dee jëflanteeg ñi nga xam ne gëm nañu yàlla waaye zahir rek lañu gëm ñu baatin ak teggin yi ñu war a sàmmoonteel buñ dee jëflanteeg nit yi àdduna yi ñi nga xam ne àdduna lañu jiital donte gëm nañu it moom àdduna lañu jiital ba ci mujj nag mooy ana yan teggin lañ war a sàmmoonteel ci buñ dee jëflanteeg nit yàlla yi gaa yi yàlla yi li mu jëkkee nii nag mooy ana yan teggin lañ war a sàmmoonteel ci buñ dee jëflanteeg ñi nga xam ne gëm nañu yàlla waaye li ñu rëdd ci shariha ci zahir rek lañu gëmuñu lu aju ci wàllu baatin nga xam ne ku ñu gis nga farlu ci xam-xamu zahir bii ak a jéem a jëfe li shariha rëdd ñu daldi rafet ci yow pas-pas naw la kuñ gis nag farluwul ci xam-xamu zahir bii ak jëfe li nga xam ne moom la shariha rëdd ñu daldi koy tàmbalee ŋàññi boole ko ci ñu sàggan ñi kañ gis daal moom muy sàmmoonteeg li shariha rëdd mën na am sax boo dee seet ci biir mu sàggan digganteem ak boroomam ci wàllu sàmm teggi nag sellal waaye ñoom daal buñ gisee ci moom rek mu xëri ci xam-xamu zahir bi ak jëfe li ñu rëdd ci téere yi ñu daldi rafet ci moom pas-pas mu ne nag ñooñu moom na ngeen di amee teg yi nag ñoom mooy rek bu leen wan lu may lañu sukkandikoo ci sharia li fay yéen a ngi ànd ak ñoom daal na ngeen leen wan la nga xam ne kenn du werante ne lii la sharia rëdd te nag wan nga ngeen leen di wan loolee muy jàpp ci la sharia sukkandikoo rëdd ko ngeen jublu ci rek laabire leen ngir yàlla ndax koo xam ne gis zahir rek moo koy tax a rafet njort boo koy laabire danga koy wan zahir ndax mu rafet njort bañ a ñaaw njort kon ñi nga xam ne zahir rek lañu gëm suñ bi ne lay teggin ci àndanteeg ñoom ak jëflanteeg ñoom mooy bu leen wan dara lu jiyoog lañu sukkandikoo ci shariha ñépp xam ko nga xam ne la nga leen di wan kenn du ko mën a taawil ci naa daa xëtt shariha mbaa nangam ak nangam ndax nag nañu war a boole shariha ak xaqiqa xëy na ñoom nag shariha rek lañu topp moom lañu sàmm amuñu yitte ci xaqiqa yow nag nga war a boole yaar yépp kon noonee nga fonki xaqiqa ca biir xam ne bu àndeek shariha la mbir may door a mat farlu ci ñoo ñu bëleen wan lu may lañu sukkandikoo ñu xam ko bu wér a wér kenn du ko nattable ci shariha